yow xam nga ne kii lu mu la def lu ne. seetaan naa vidéo bi dégg naa ko mu ne jabaram bu jigéen moo ko wool police. gis ngeen de. lu xew. suma jabar laa indi jëlee ko Afrique. Afrique. déglu leen waa ji li mu wax ci fin vidéo bi man loolu rek moo ma ñor ci débat bi déglu leen bu baax li mu wax ci fin vidéo bi ñu doog a continuer. gis ngeen de. Afrique tamit nii laa fa nekkee woon ak moom. ok nee na Afrique tamit nii laa fa nekkee woon ak moom. yow nga nekkee jigéen nii Afrique mu di la dëbb ba nga nooyi maanaam ngeen di sungu fante di kaanewante nga indi ko yow déglu leen waa ji. beneen bi mu ngi nii. ba police ñu ngi si biir nag du ma mën a dugg ba mu benn wax ak moom. defe naa Fatou Barolo tudd xuma jigéen ji mu ne. waaye nga jigéen bu la yaakaaree dina réglé. su ñëwee ba rek nga indi yow. xaritam ñoo ko sol depuis suba ne ko danga koy owal police. waaye nga dëkk bi lu waa moo fee dox. dëgg la kay. kon naa dëkk bi moo nekk fi. bi dégg naa ko mu ne jabaram bu jigéen moo ko owal police. xam nga man waa ji vidéo bi man kaasaluma man faraluma jabaru Modou Modou yi parce que man bu ngeen seetaan ne man samay live yëpp jabaru Modou Modou yi la ak jabaru ak Modou Modou yi ak seen dundi nag nekk fii ci réew mi parce que fii am na fi Modou Modou yu bëri ñu ngi ci mbedd mi di waxtu di tuxaka naanaka def yëfu dof seeni jabar ñoo leen ko yóbbee jël nañ lañ amoon nëbb leen xale yi nangu xaalis ba fu leen door bépp xeet gu bon rek def nañ leen ko waaye nag du ñëpp ñun bu ñuy wax ñëpp taxaw ñuy wax parce que bu yàpp ye meloon ni respect du ci am yoon donc ku ci gis sa bopp rek noonu nga mel ñun waxuñ ñëpp léegi nag moom nee na jabar amu fi 4 mois moom def na fi lu ëpp 15 ans mu wool ma police ay xaritam ñoo ko wax am na lu leerut parce que yow yaa def vidéo bi sa jabar waxut ñun nekk ñun ci néeg bi xamuñ la ngeen def man li ma ñor ci wax ji mooy yow nga ne ni ngeen nekkee woon Afrique ngeen di tucc lu ci lante mel ni ay mbër yuy sëy di dóorante ba pare nga indi ko Europe xaw ma Amérique yow xam nga ne kii lu mu la def lu ne